bon def nañ fa 5 mois et quelques jours. 5 mois 5 mois et quelques ci yan jours. événement lañ leen teewoo woon. ñu teewoon ci procès kii bi Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi. Bon ñu demoon pour soutenir suñu leader rek par la suite si lañ ñu jàpp si. arrestation bi ndaka la demee woon yan ngeen jot a dund ci foofu nga xamante ni si moom moo di Rebeuss. Rebeuss moom bon arrestation bi nu mu demee mooy que bi ñu demee buntu kër Ousmane Sonko di soutenir suñu leader. par la suite si la am ay yëngu-yëngu ñun ñu replier wu dugg côté cité kër góor gi. par la suite dañuy dox sax ñu gis ne kat am na benn fourgon blindé buy ñëw ak benn auto gendarmerie. di leen topp voilà di ñu topp. bi ma xamee ne bon gis naa ne ñu ngi ñëw te xam naa ne jàmm indiw leen si laa ne Moustapha mu ne ma ne ko ñii ñu ngi ñëw suñu ginnaaw par la suite si la ñu xaw a dox ma ne ko nañu dox rek mais bi ma gisee ñu accéléré si lañ daw par la suite bi ñu dawee bon ma xam ne fii échappatoire amatu fi parce que duggoon nañ si koñ sax mais bi ñu duggee dañoo jàkkaarloo benn auto L200 boo xam ne nii c'est peint en blanc. dañuy dugg mel ni daf leen a kar. dañoo kar ba pare bi muy wàcc mu ngi yor arme te arme boo xam ne nii du arme lacrymogène arme à feu la yoroon. gendarmerie la ay policiers ay nervi lan lañ. non oto boobu moom du oto gendarmerie du oto police man mënuma xam oto bi parce que oto bi en tout cas L200 la L200 boo xam ne nii c'est peint en blanc bi ñu wàccee mu ngi braqué arme bi si la Moustapha bëggee daw pour tëb si kër gi ma xëcc ko ne ko taxawal. boo dawee dina la dóor bal bi. parce que yaa ngi doon ragal mu dóor ko bal bi boo dawee dina la dóor bal bi fekk moom bon auto kii bi bon fourgon blindé bi nga xam ne nii waa GIGN si lañ nekkoon am na ku nekk si kaw si la ma dóor lacrymogène si loxo. yow la dóor lacrymogène waaw lacrymogène bi si loxo la ma ko dóor par la suite si la taxaw téye sama loxo yëkkati sama loxo def ko nii si la ñu jàppee waa gendarmerie ñoo njëkk a ñëw nag wàcc dóor jël sama yére bi téye ko nii xotti si digg bi. ça veut dire que dañ leen doon torturer voilà takkante ma sama beneen xarit bu ñuy wax Moustapha Fall ñu yéegal ñu ci auto gendarmerie waa GIGN ci lañ freiné ne noonu nañ leen dugal ci fourgon blindé bi ñu dugal ñu ci fourgon blindé bi vu que dóor nañu foofu noonu dóor yu metti ñu foog ne sax bon après affaire yi dina jeex affaire yooyu noonu ci la ñu dugalaatee ci fourgon blindé bi bu ñu dugalaatee foofu moom c'était le chaos vraiment. naka ngeen ko dundee jamono jooju. bon foofu ni ñu ko dundee demoon naa bay fatt ndax dafa mel ni dañ dóor foofu benn genre gaz lacrymogène boo xam ne foofu rek voilà moo doon xeeñ mu ngi jël xeeru pavé boo xam ne nii mooy xeer yi ñuy pavé ci tali yi rek ci lañ defoon ci moom lañ defoon ci biir oto bi léegi nag xeeru pavé yooyu noonu lañ ñu doon dóor ci bopp. comment ça ay xeer lañ doon jël di leen ko dóor. fekk boobu voilà fekk boobu sax ñoom ñu ngi fouillé sama sac gis nañ ne étudiant la à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. si lañ nag gën a dóor ñu ne yéen comme yéen les étudiants yéen da ngeen foog ne yéen a moom nit ñi lépp loo xam ne nii kenn mënu ko lijjanti yéen ay taxaw yéen ngeen ne yéen na ngeen koy lijjanti xaaral ñu ñëw tey rek la ñuy nangamtaan seen ndey. te loolu lépp boobu yéen a ngi ci biir oto bi. waaw ñu ngi ci biir oto bi. ndax biñ leen di jàpp fekk ngeen yeneen seen naataango yu ñu jàppoon wala yéen ñaar kese lañ teewoon comme nee nga sa benn xarit lañ la jàppandoo doon. waaw sama benn xarit am na ñeneen tamit ñu jàppoon ci biir oto bi. ñëpp dañ doon dóor par la suite le chauffeur bi sax mu ngi leen di wax naan leen grâce bàyyi leen booy yi mais ñoom ñu ngi continuer di ñu dóor par la suite si le chauffeur bi si boppam accéléré gendarmerie bu mu njëkk a jot mooy Foire foofu la ñu déposé mais booy bi ñuy wàcc si gendarmerie Foire oto bi deret kase la woon. ndax dóor yi ñu leen ci doon dóor nàcc dafa am benn waaye ndeysaan bu nekkoon kii élément sagam la sax. mu ngi leen wan kartam dañ ko jàpp ci yoon bi mu ngi leen man manifesté wu moon élément sagam la mais dama gis ne bi ñu wàccee gendarmerie Foire seen benn élément ci boppam élément GIGN daf ko xëcc naka yow kon nàccoo kaay bopp bi la tee sëggal ko daf ko dóor ba bakkan bi deret bi da doon tuuru. mais Aliou li ngay wax ni c'est grave. non c'est grave. parce que ay nit noo leen di jàppee war leen a yóbbu ci yoon di leen torturer. comme ni nga wax noonu kenn koo xamante ni dañ ko wàcce ne ko yow nàccoo kon ça veut dire que foog ñëpp nàcc ñu dog di leen yóbbu ci biir. voilà léegi bi ñu àggee gendarmerie Foire ci kaw ay escalier la ndeysaan solidarité bi am Pastef rek booy ñu ngi jàppante pour yéeg ndax instant boobu noonu ku ci nekk yow amatoo maanaam. njariñ boo yéegee dañoo yéeg rek ku nekk daanu ñu ne ñoom ci boppam waa GIGN imaginer loolu nu mu grave maanaam tey jii ni ñu taxaw ne booykat ñoom ñoo doon dóorante ñoo doon tojante seen biir. attends
dóor yi ñu leen dóor yëpp ak li nga di wax ni moom ngeen dund ci biir oto bi ñoom bi ñu wàccee yéen lañ ko jiñ nee nañ yéen a doon dóorante seen bopp. seen biir ñun ñoo doon dóorante suñu biir te ñoom sax dañoo wax naan nañ ñu dama suñu tànk yi ñu sàndi ñu oto bi buy daw ñu sàndi ñu nañ dama tànk yëpp seen tànk yi ñoom ñëpp ñu sàndi leen. Aliou dafa mel ni ci beneen réew lañ nekk di lii lépp Sénégal la xewee. voilà lii lépp Sénégal la xewee te bu ñu yéegee imaginel tey jii nii nga yéeg genre commandant bi nga xam ne nii moom gis nañu daf ñu gis rek mais lii lan la. ñii mënuñu fi toog nañ leen yóbbu ñu dem faju. imaginel ci loolu laa bëggoon a ñëw ak jafe-jafe yi ngeen dund ndax dañ leen a yóbbu kaso direct wala yóbbu woon nañ leen hôpital pour ñu faj leen. yóbbu nañu hôpital pour ma def rajo pour sama loxo bi vu que instant boobu noonu dafa commencé woon enflé ba jaaxal ma sax man mii. par la suite bi ñuy yóbbu hôpital si boppam si oto bi si biir oto bi si la ñu doon dóoraat. ci bi ngeen di delluwaat hôpital bi ñuy yóbbu hôpital imaginel nga gaañ nit ki dóor ko ba gaañ ko deret bi sang ko nga koy yóbbu hôpital di ko dóor naan yéen ay dëmm ngeen desel si élément GIGN yoo xam ne nii dañ leen jàngal li nga xam ne mooy les droits de l'homme ñu respecter les droits de l'homme. mais parfois ñu bari dañ wax naan torture yi ñuy def ak lu ci bari du ay policier wala du ay gendarmerie président sax ak dialogue ki waxtaan bi mu mujj def ak keneen ak taskatu xibaar yi nee na amul benn torture. loolu bu ngeen ko déggee en tant que ñoo xamante ni dund ngeen li nga wax nii nan ngeen ko jàngatee. en tout cas daal ñun ñu doon torturer tenue waa GIGN lañ soloon dañoo camoufler seen kanam yi ba seen bët yi lañ soloon voilà dañoo camoufler seen kanam yi ba yow seen bët nga doon gis waaw ñoom ñoo ñu doon torturer tey loolu mënuñu ne maanaam am nañ sax ñun ay preuve à l'appui waaw balaa may dem dinaa la won anam yi nga xam ne la ñu gaañee parce que photo yi lépp mu ngeex man. image yaa ñoom waa régie di ñu ko tegal. ci yenn ñoo xamante ni dund nañ yenn jafe-jafe yi. bi ngeen eggee hôpital. bi ñu eggee hôpital médecin bi lu mu njëkk a def dafa tiit dafa dugg rek tiit xool ñu saalit ne lii lan la kan moo leen def lii ñu ne ko carrément gars yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir parce que ñoom dañoo dugg ñun ba ci biir ba fi ñuy fajee waa GIGN ci boppam. lépp ñu ngi taxaw di leen ñu ngi taxaw nii médecin bi ne leen pardon est-ce que mën ngeen ma faj maladie voilà par la suite ci la génn taxaw ci bunt bi. médecin bi commencé ñu poser ay questions waa lii nu mu demee ba ñu gaañ leen affaire yooyu noonu ñu ne ko carrément ñun de ñoom dañoo jàpp def ñu nii ñii nga xam ne ñii ñoo taxaw ci biti ñoo ñu gaañu métti yi nii. mu ne comment ça ñu ne ko waaw noonu la demee mu xool ñu ndeysaan yërëm ñu ne ñu lii de dina jeex incha allah yàlla baax na. ci la ñu faj après par la suite ci la ñu yóbbuwaat gendarmerie Foire. ci ngeen commencé di dem Rebeuss. bon demuñu woon Rebeuss vu que dafa avocat yi bi ñu ñëwee ci guddi gi lañ ñu gis bi ñu fajee ci guddi gi lañ ñu gis léegi bu ñu gisee ñoom ci boppam gendarmerie Foire ci boppam gendarme yi mayuñu ñu woon pour ñu gisanteeg suñu avocat yi dañoo ñëw taxaw commandant taxaw ay éléments am taxaw ñu ne carrément duñu may avocat yi pour ñu questionner ñu laaj ñu. seen situation moo grave woon wala fan la. suñu situation maanaam yow boo ñu gisoon sax bu fekkee sa xol maanaam dëgërul tuuti da ngay jooy parce que blessure yi ñu blessé woon moo graaw boo xam ne nii dafa doy waar jéggi na dayoo. léegi commandant bi ci boppam moo wax avocat yi ne leen maa ngi leen di ñaan bu leen photo booy. fii kenn du photo carrément mu ne leen fii bu leen photo doo leen photo fii doo leen fi jëlee benn photo élément bi ñëw taxaw ñu forcer à ce que avocat yi ñëw gis ñu. léegi avocat bi lenn la ko ñaanoon maa ngi remercier au passage maître Sow la tudd sax mu ne ko carrément bul yóbbu booy bul jàllale gum booy bàyyi leen après Toussaint Manga dina ñëw faj leen si maanaam si ëllëg si. jamono jooju mooy bi ñu leen jàppandoo ak Toussaint Manga wala dañ ko yebaloon rek. non dañ ko yebaloon instant boobu noonu. si guddi si sax am na beneen waay bu ñuy wax Omar Bun Khattab Fall bu ñëwoon pour jox ñu ay garab. dafa yëgoon ne foofu gendarmerie Foire am na ay blessé. mu indil ñu ay garab ak lu ñu waroon lekk par la suite la ko commandant bi jàpp naka yow nan nga def ba xam ne fii am na ay blessé duma la bàyyi nga ñibbi dama lay jàllale ak booy yi. mu boole ko ak yéen mu boole ko ak ñun tappel ko espion waaw nii la demee tappel ko espion par la suite Toussaint Manga daf ñu waroon ñëw gis ci ëllëg ci à 10h balaa ñu ñuy defee rek ci la commandant bi tafee affaire yi jàllale ñu. ci procureur. Aliou Ndao guddi gu njëkk gi nga fanaanee Rebeuss. ndaka nga ko dundee. bon Rebeuss moom soo ñëwee ba nga gis environnement bi waaye balaa sax Rebeuss sax am na lu gën a doy waar loo xam ne war nañ ci focaliser wu maanaam ñu respecter nit yi quoi. maanaam même nit bu defee tey jii nii am na noo ko war a mën a comportement yoo xam ne ak maanaam fi nga koy teg moo xam ne mu am hygiène. en tant que humain. voilà boo demee cave tribunal da ngay bàyyi àdduna
tàng jër la def ci biir te maanaam fi nga xam ne nii foofu la gars yi di defee seen besoin yi defekee wala affaire yooyu noonu wala dem tuur ndox foofu mun naa ko wax à ciel ouvert la maanaam amul bunt amul dara da ngay def li ngay def xet bi di ñëw di fekk nit ñi fi ñu toog maanaam xet bi day ñëw lépp ci biir ngeen koy defee. lépp ci biir lañ koy defee te lépp maanaam dara amu ci sutura fi ngay toog sax maanaam da ngay xam ne fii salte la. mais doo ko mën a bañ. doo ko mën a bañ nan ngay def dugal nañ la fa ba pare nga demaat central guddi gu njëkk biñ fa nekkee maanaam man dama yaakaaroon ne lii amul Sénégal guddi googu noonu ay kaña ñoo doon ñëw di dugg ci biir cellules yi maanaam central boo fa demee ñaari cellule la yoo xam ne nii dafa jàkkaarloo léegi cellules yooyu noonu dafa am genre benn passerelle boo xam ne nii beneen bunt boo xam ne mu ngi ci ginnaaw bunt boobu la kañee di jóge di leen fekk ci ba ci biir di ñu fekk ci ba ci biir dañuy matte kaña yooyu maanaam du kaña ordinaire du kaña comme kaña yi ngay gis fii de je pense que ñoom ils ont fait exprès man je ne casse pas mes mots maanaam man ragaluma li may wax je pense que loolu ci xeetu torture la bokk. tey jii est-ce que yéen a ngi ko doon dénoncer en tant que loolu ngeen doon dund di maa ngi koy dénoncer fu nekk fépp fu ñu ma invité dinaa wax condition de détention yi nu mu mel. voilà maa ngi koy dénoncer bu baax a baax nee naa nit ki même bu fekkee dafa def sax am na war ma boo xam ne war nga ko mën a jox. tey jii nii nga dugal nit ki ci cellule boo xam ne nii kat ay kaña dañuy ñëw di yëg ci kawam di mat kooku wax du ko gëm mais foofu ku fa dugg su ñëwoon su toogaatee fii soo ko laajee mun na la dëgg la. naka ngeen dundee par rapport ak sa métier lekk gi ngeen doon lekk foofu ndax baaxoon na. bon lekk bi ma doon lekk foofu noonu maa ngi remercier sama famille au passage parce que ñoom moom wax dëgg fa yàlla seetaanuñu ma woon benn yoon vu que à chaque fois ñu ngi ma doon toppatoo ñu ngi doon xool bon si lu ma ne. ñoom ñoo ma daan indi lekk non ñoom dañoo xam ne seen doom dafa xeex ngir dëgg am dañ ko dund ak sant yàlla ndax maa ngi fàttaliku sama papa bi ma njëkk gisante ak moom daf ma ñaanal bay jooy ba pare ne ma carrément li nga nekk nii kat lu dëggu la te dara bum la ci jëlee. boo ñëwee Rëbës bizarrement man dama waaru ba ma duggee foofu noonu vu que boo duggee dinañ la palper xool say poste ndax amul lu ci ne summi la comme ni la sa ndey juree woon. ci buñ lay visiter. waaw dañ lay summi ba nga set ñu taxaw nii di la xool jonkan loola ak nit lu mu am daraja boo duggee Rëbës sa daraja jeex na dañ lay futti ba nga set palper say poste ne la jonkanal nga jonkan boo paree ñu dem wat la wat bu leen neex dugal la ci chambre yoo xam ne nii hygiène zéro. ban chambre nga nekkoon. maa ngi woon chambre 4. chambre 4 waaw à peu près ndax mën nga ñoo dikk ci effectif bi ñaata nit ñoo fa nekkoon. bon bi ma fay ñëw nag plus de 200 personnes. ci benn chambre plus de 200 personnes dama ñëw gis atmosphère bi ma ne waa mais lii nu mu demee nii. comprendre ma woon voilà ku nekk ci beneen réew. bu voilà ma ne lii yëpp kon mu ngi am Sénégal. par la suite si laa gis dàmbaloo yi affaire yooyu noonu chef de chambre bi ñëw toogal ma ne ma boo ñëwee boo duggee ci chambre bi li ñu lay njëkk a wax ay règlement lañ lay wax ne la carrément règlement bi lii la amul xeex fii amul def lii amul def lii. kan mooy joxe règlement yooyu chef de chambre bi moo koy joxe quoi ba pare ñu waxtaan noonu ba pare par la suite si la ma ne bon gars yi ñu ngi ci kaw quoi waa Pastef yi ñoom ñoo nekkoon ci kaw dàmbaloo bi instant boobu noonu si laa dem may remercier au passage. kon yéen waa Pastef bu ngeen ñëwee dañ doon ber waa Pastef yi. voilà ñun sax ñoo doon ber suñu bopp vu que maanaam cohésion bi amoon suñu biir maanaam Guy Marius Sagna lu mu waxoon rek laay ñëwaat. maanaam Pastef jaar na étape bu metti boo xalaat parti war ci jaar Pastef jaar na ci mais teewul